bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. tey ñoo ngi ñëw ci benn téere bu ñuy wax مثلث fa قطرب bi noonu la téere bi noonu lañ koy tuddee nazmun ala مثلث قطرب bi way مثلث bu قطرب bi bam ne nazmun ala مثلث قطرب bi nag ci ngay déggee ni ki ni wax قطرب dafa defoon benn مثلث waaye wéyu ko woon. ki ni wax Abdul Aziz al Maghribi al Minsaki moo ñëw way ko al Miknasi bokk al Miknasi moo ñëw way ko waaye قطرب mi ba mu defoon moom defu ko woon ay way. léegi nag Abdul Aziz al Maghribi al Miknasi bi mu ko wayee ma ngi ko tuddee al Moris li mushkilil musalas. loolu la ko tuddee musalas nag buñ ko waxee ab téere la boo xam dafay indi ay baat yoo xam ne ci wàllu tëggin duñu wute ci wàllu tëggin duñu wute mi ngi mel ni baatub kalaam baatub kilaam baatub kulaam gis nga ni ci wàllu tëggin wutewul baatub salaam baatub silaam baatub sulaam tëggin yow wutewul waaye xaraf ba nekk si njëkk ga masqué dañ faa wuute ndax bee dafa ñëw fataa ñu ne salaam bii mu ñëw kasara ñu ne silaam bii mu ñëw damm ñu ne sulaam wuute googu nga xamante ne moo am ci masqué nag indil na ko ak wuute ci wàllu maanaa loolu mooy musalas. léegi nag mu jël baat yooyu di la ko dendale pour nga xam différence bi dox seen diggante ci wàllu maanaa te fekk ne ñoo bokk aw tëggin ak différence bi dox seen diggante ci wàllu maska te fekk ne tëgginu benn la loolu mooy am musalas. ki si njëkk taalif nag mooy ki wax قطرب nag moo si njëkk taalif turam dëgg-dëgg mooy Abu Ali Muhammadin ibn Mustanir ñu koy wax al Qutb an Nahwi mi ngi faatu ci gàddaay gi atum 206 moom nag doo nga si booy xila woon min xamoon ci naxwu. Qutb li muy firi mooy ab gunóor si booy xi moo ko tuddee woon gunóor. lan moo sabab mu tudde woon ko mooy miin gum miinoon ci moom muy teel a ñëw di jàng si ba tax mu tudde ko gunóor boobu nga xam ne du nelaw guddi heure boo jug rek dafa seen muy doxi dem moo tax mu tudde woon ko Qutb ndax miin gi miinoon ci moom muy teel a ñëw. waaye turam dëgg-dëgg mooy Abu Ali Muhammad ibnu Abdullah an-Nahwi bokk na si ñi ci taalif kenn wax Jamaalu Diin te ñu miine ko ci Muhammad ibnu Abdullah ibnu Malik xam ne moo taalif Alfiyatul Malik bii ngeen di jàng moo taalif tamit Laamiyatu Af'aal kooku taalif na ci. Qutb nag bi mu defee téere boobale mu nekk am musalas mu njëkk cee taalif defu ko woon ay way dafa indi woon baat yi noonu rek ki si njëkk ki ko way nag moom bu Qutb boobu mooy kii ñu tudd fii ci sara bi ci kanam avant njëlbeenu téere bi mooy Abdul Aziz al Maghribi al Miknasi moom moo jël bu Qutb boobu mu way ko yëmut ci way ko waaye daf ko way ba nag baat bu ci ne bu la tuddee ba nag firi ko boole ca xam ne du aajowoo ngay soxla sara bu la koy firil ak di la ko leer. mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim hamdan li baaril anam summa salaatu wassalaam maa naaxa fi dawxin xamaam ala rasulil xarabi mu ne hamdan maa ngi sant ak sant hamdan masdar la ci fi'al jun fi asafee ala kulli xaal fi'al jun fi asafee moo ko nasab bi maanaa ahmadu hamdan
comme sant mu ne li baari laa naa mi ñeel aji bind mbindeef yi kan moo bind mbindeef yi mooy suñu borom mi ngi koy sant ga yàllu ca moom te jaam lottu ci def ko na mu mate sama salaat topp dolli xéwal wasalaam ak dolli mucc kan lay nekk ma nga tudd dana tudd kam kay ñaanal ca kanam xéwal ak mucc koo xam ne maa naa xali fekk dajjatu na kuy dajjatu xamaamun pitax mooy saaxili naaxa googu fu mu dajjatoo mu ne fii daw in ci ndaa ñaamal mooy garab gu mag li fekk am pitax mi ngi nekk ci garab gu mag di coow ñu di ko dégg yal na yàlla jël salaat ak salaam def ko ci kan ala rasuli ci yonente ba al arabi yi kay ko jóg arab mooy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa ali ak i ñoñam mu def ci ak ñoom wa saabi ak saabaam mu def ci ay saabaam wa man ak koo xam ne tala topp na min xisbi ci kuréelam mu def ko ci ay ñoom ñooñu yonente bi mooy ñi bokk ci Bani Haasim gëmoon yonente bi ànd ak moom ay saxaabaam nag mooy képp ku fekkee jamono yonent bi gëm ko donte kooku xale la xam ne yonent bi mu fi jógee xëy na commencé gut amul ràññee teewul dana ko limaale saxaaba yi waaye ama jimmi nag ki nga xamante ne dafa fekk yonent bi alayhi salaam gëm ko ginnaaw ba murtat fa werante ba am kay mooy bu fekkee ne ba murtadee duggaat na ci diine ginnaaw yonent bi jaare ci saxaaba yeneen yi amma jëmmi nag bu fekkee dafa murtat wëlbatukaat duggaat ci diine ci jamono yonent bi kooku moom saxaaba la ala kulli xaal waaye fa werante am kay mooy waa ji moom dafa murtat ci biir ci dundu yonent bi dem ba bàyyi ko fa woon ko ginnaaw mu doog a tubaat duggaat ci lislaam jaare ci keneen waaw kooku ndax saxaabi la kooku werante am na ci de loolu rek la woon ak ko am talaa topp na menes bi ci kuréel muy képp ku ko topp yàlla jël salaat ak salaam googu def ko ci moom kooku topp ci lan mu ne sabiiloo aw yoonam mu topp ko ci aw yoonam waaye nag fii xob bi ci ak soppam boole kook sopp ko lool xéewal ak jàmm nekk sa ñoom ñooñu ko topp fan lañ ko topp mu ne ala ma maril xaq bi ca wayug diir ya ca wayug jamono ja waaw wa baxdu ginnaaw ba wa baxdu fal qasdu bi ma nazamtuhu sarxan lima wala sarxun lima qad kaana qablu nusima musallasan li quttu rubi wa baxdu ginnaaw ba fal qasdu jublu ga bi ma ci lam nazamtuhu way naa ko nee na day jublu ga daal sarxun ab salaala sarxun ak leeral la li maa ñeel li nga xam ne xadd kaana nekkoon na xablu ci njëkk nu sima wayeef ko muy am na ñeneen ñu ko wayoon njëkk mu di ko wayaat moom musalasan mu di ab musalas li xutru bi ñeel xutru bi kon xutru bi moom defoon na musalas bi waaye def ko woon mu di ay way nee na moom nag ginnaaw bi na nga xam ne li ko tax a jug mooy way woo xamante si dafay leeral musalas bi nga xamante ne moom la xutru bi defoon te moo ne musalas boobu am nañu ko way avant man xam daf koy way ba na fi wayu ànd ak sarxu ko ndax baat bu la tudd rek dina tudd li mu fi muqaddaman wala muqaddiman mbir mu muy aji jiital fataxan fata ala kasrin ci kasara fa damin topp dam mos jala mbir bu lun jël su ko defee bi nga xamante ni ay baat ba njëlbeen nga fata moom la njëkk a tudd comme mu ne masalan nga ne tahiyatul mar'i salaam sa wasmul hijarati silaam teg ca kasaraani si wal xarqu fil kaffi sulaam da mu ñëw noonu la koy toppee ba mu jeex kon noonu la koy jëlee kon fataa lay jiital teg ci kasara fa damin topp dam mos jala mbir mu di loolu joyal waa ak saa ni ki nii xale wi laa ca toftale ga nasman mu di aw way xalatale bi ca toftale loolu la koy toftale rek ba wayu jeex mu ne samay tudd dinaa ko bil moorisi mooy firi aji dondal waaye li muy firi fii mooy moorisi aji leeral li muskinil mu falasi ñeel aji lënti mu falas ba muy baati mu falas yi nga xamante ni boo ko dee xool
dañuy nuroo ay tëggin te wuute ay xaraf maanaam te wuute ay maska tëggin yi benn la xaraf yi benn la waaye benn maska rek muy maska ga nekk si njëlbeenu baat ba rek moo wuutante bee fata bii damu bii kasara loolu nag dana sabab seeni maanaa wuute kon loolu lënt am na ca ndax doo ko mën a xàmmee nee na loolu nag moom la ñëw ngir leeral ko ba mu leer nañ teew min xayri ma tara yu seen ci lu du ak yeexamtalu du aajo muy yeexamtalu de waaw min xayri ma tara yu seen ci lu du ak yeexamtalu man koo xam ne lii ñeel na ma bi naylil arabi wala man lii ana kan moo may ñeel bi naylil arabi ci am aajo ya waaw xam ne du am benn yee xam taru mu ne salaay lu ci dopp wasal min al mawla al ali xufraana kul lil zallali mutaabian fi l amali lil mustafa al muqarrabi mu ne wasal laajal min a mawla ci kilifa ga al ali ki aji kawe xufraana kulli zalal njéggalu bépp rëcc mutaabian mbir ma muy aji toftaloo wala nga ne mutaabaan mbir ma muy loonu toftale fi l amali ci jëf ja lil mustafa ngir kun tànn ka al muqarrabi ka di ko nu jegeel da nga ñaan suñu borom njéggalu mbooleem ay bàkkaar xam ne saa yuñ jëfee bàkkaar rek ci sens rek automatiquement njéggal la day ñëw toftaloo ca ngir jëmi yonente bi salla yàlla na dolli xéwal kan mooy faayil ja mu ne zol xulaa borom kawe ga ci kan la koy dolli alayhi ji moom yonente bi xéwal goo xam dafay sar ba kañ mu ne maa atal li fekk dot na muslun aw niir li fekk aw niir mi ngi sotti fan lay sotti moom niir wa mu ne ala rabin ci ab pakk ala rabin ci ab pakk maanaam ci ab wàccuwaay li fekk niir mi ngi sax ci barab su ko defee ne fa adda mu mujj moom barab boobee mu xalan di lu nu sëqal ndax bu niir yi sotti ko rek ci barab ba dafay mujj naat sëq ci lu muy sëqe mu ne min kulli nawhin ci bépp xeetu gàncax tayyibin gi aji teey loolu mooy tarjumaan ji su ko defee ñu laal benn bind rek ci musalas bi mi ngi commencé ci alxamru ma un gazura wal ximru xiqdun sutira wal xumru zo jahlin sara fihi walam yujarribi mu ne alxamru maa un mooy ndox moo xam ne xasura bari na xamru moom la ni firi lëgg-lëgg mooy ndox mu bari man day tegtale lu bari ndox mu bari wala lu bari xam nga ne alxamru ndox alxamru maa un mooy firi ndox moo xam xasura bari na day firi ndox mu bari ba tey dana tegtale ala rajuli alkathir al xataa yi góor gu bari ay may man nga wax ne fulaan day xamru rida aji bari ji ay may la loolu dana ko wax fulaan xamru rida ku bëri may la comme ndaw benn waykat waxoon ni ataaya bani hamdaana kal bahri jammatan wa aydihim kal haaridil ghamri fil mahli wala fil mahli nee na ataaya bani hamdaan may bani hamdaan kal bahri dafa mel ne géej rek jàmbatan ci bëri waaye dim seen loxo nag kal xaar daf mel ne niir wi aji gaar alxamri ka aji bëri ji am ndox waaye nag fil mahli ci barab bu bekkoore seetal loolu kon gis nga ne alxamr dafay firi lu bëri wala ximru nag bu dee ximru ci kasara ga xeqdun mooy ak soxor goo xam ne suutara leef na ko mooy soxor gu làqu kooku mooy alximru mooy xeqdun ak soxor muy ak noono suutara goo xam nëbbeef na ko mooy noonee gu nëbb gu làqu loolu nga ximru nit ki wala bañee mañ goo xam dafa làqu nga ximru
ñoo ne ci hadis yonent bi alayhi salaam wax daan ne laa tajoosu shahadatu xaa'inin seede aji war ju góor dëgganul wala xaa'inatin aji war ju jigéen tamit seedeem dëgganul wala zanin aji njaalo ju góor seedeem dëgganul wala zanit aji njaalo jigéen seedeem dëgganul wala vi ximrin déet boroom ak noonoo xala aqi ci mbokkam ay wala vi xiqdin xala aqi koo xam dafa bañ mbokkam daf koo noonu kooku dëgganul muy seede joxe seede ci moom kon gis nga ne ximrin càkkasar ga moom mooy firi noonu dégg nga wala xumru nag soo jaxatin mooy borom réer sara goog riñaan na fii ci moom sara riñaan na royaat na fii ci moom royaat mooy loo xam dafay daw ci sa biir te doo ko yëg comme sa deret ji ni mi dawee ci sa biir si di te yëguloo ko loolu mooy sara nee na xumru nag buñ ko waxee soo jaxatin mooy borom réer sara goog riñaan na fii ci moom mooy ku réer ku dof maanaam waxut dofuk yëy say sagar nag waaye dofuk ñàkk a naan da ñàkk a yeewu ah loolu mooy xumru waxut yëy say sagar waaye ñàkk a yeewu loolu mooy xumru loolu tax mu teg sa walam yu jarri bi te nattuwul mbir ya walam yu jarri bi te nattuwul mbir ya muy nattuwul adduna ba xam ko comme la waykat boo xoon ni xalimun ani zanbi alladi fihi maalakun li jaarimihi laa bi sahi wala al xumri nee na alimun aji moytu la aji fegu la xalim googu da nga koy firee aji fegu anit ban bi walif bàkkaar allazi bàkkaar bi nga xam fii nekk na ci ma alakun alkane li jaari mi ñel aji toggoom nee na bàkkaar bi nga xam ne ki ko togg da say jële alkane moom day da koy fegu laa bi sax yi nekkul aji nay nayut ci alul adduna de waaye nag walal xumri nekkul aji kannasu dofu doy dafa ko ku yey sagaram maanaam nekkul ku ñàkk a comprendre ko xam la jamono nekkul ku ñàkk a yeew ku ñàkk a comprendre waaye ko xam jamono la kooku mooy firi alximru kon ñett baat boobu mi ngi noonu ñëw na nekk xamru bi fatil xayni ak ximru bi kasir ayni ak xumru bi damil ayni benn bu ne firil na la ko allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sallam